salaamun aleykum murid diglu leen ma jokkañ mbarum Bamba ngeen diglu ko salaamun aleykum murid diglu leen ma jokkañ mbarum Bamba ngeen diglu ko waxi Yàlla jum wax na ngeen diglu ko ci Qur'aan la nekkite ko neet jàng ko inaatek xarab naatek ak baat bu rëy samaawaate ak suuf ku neet lank ko te nit nag dëgër bopp nag dëru fit ne yan leen ma baat bi ma jël gàddu ko te baat bey amaana lu dis gann la ku koy sàgganeet buur bi far tëkku ko li yu'azziballaahu mooy tontu la te nit ñépp tëx lank kenn déggu ko te yonnen balaa gis mu man koo saxal sëriñ Bamba balaa gis mu jógu feelu ko amaanatu gi nag lu yonnen ba def ba tax nag nga naa moom bu wér joox na ko dangay laaj ubil nopp bi nag diglu ma faadil amaana yonen xam na ko li may tontu daa am lu mat weeru lëm yorul lum dundee tabbu dërëm dencu ko te fan weeri saaku yu mat sëkk nag laab naar fa bon booba nag denku ko mu man caa jëlay saaku jaay faj ca xiif ba teewul mu muñ jël ko delloo ko ko banaar booba wàññee mu mat mankiwul la wax ngeen ji bindeef amiin doon nga ko nde Ahmad la tuddoon tuddul woon Lamin amaana ji ñuy waxe da yow joox nga ko Sëriñ Bamba mi xaadimal Mustafa mu daafak la muy laaf la yow xam nga ko nde doo leen mën a taqalee timpiri kiley kooka kon wax ji yow dégg nga ko Sëriñ Bamba jël doomam it dénku ko di seet ndax amaana ba xam am na ko Sëriñ Moodu Maamun mu Seex Anta mi la sos maamunam jooja ndax xam nga ko Sëriñ Moodu Seex lañ ko daawoo yëkkat ca Gànnaar la Sëñ Bamba xëy soppi ko mooy aw dooma laaj mbir ma ak na mu demee kay Lamin Jóob de laaj naa la ko Sëriñ Bamba mi daawutoon ab suusal ca Gànnaar mu di dundu ngir fonk ko mu am mbër yu muy tàggatal boppamit ko neb tib la lay jox nga jël reere ko ba waxtoom wa del seeti ngir not bakkan te doo génn dem fenn doo weesu ko te Sëñ Muudu Maamun mu gaawaan mile mi gaawoon ci faj soxla ak rendi ko kudul moom dafay xaañi soxlaa ka gaañ te moom nag mu diw kaañ wu kenn ŋaññu ko Sëriñ Bamba daa wax ni mat seex na jël cerey dongo yuuyu na fab denc ko Sëriñ Bamba day jël ti bu boppamit ni Maamun jëlal nag mu jël lekk ko na lay def ba waxtoom wa del seeti kët te mboolem lu fay dund mooy saytu ko te kët mas la weesu ti bu Bamba ba te moom dong moo Yàlla kenn xoolu ko te moom daane xiif sax di daanoo ka jóg tubiixut darooraat ja moom xoolu ko la muy teg bëtam mooy la doj yooya wax Lamin bis ba muy xiif ba miir jàpp ko monum doj yi ndax doonu def far wurus lu yonnen ba jomboon la roy jomb ko na doj yee defoon wax dugub jéema wax ne man king ma dénkoon juleem joox na ko ku mat la ku wér la ku gëm Yàlla la ndeew fépp wallaahi moom ruuru ko Sëriñ Bamba nag woolu mbooloo ma ñëw ni Maamun de laa bëgg ngeen wooye ko yonen lii la def nag ba tax muy Lamin te Maamun yitam lii mu def gis nga ko walaf ne xoram diis na Gànnaar sori te sëngit la muy jar fa mbaaw xam nga ko Sëriñ Bamba it nag dafay jaay yëfam ku am xol bu laab njëgg nag am nga ko te Sëñ Moodu Maamun xolam bii rawow
kayit nag wu weex lenn nag taqu ko li tax nag ma wax lii du ay jabbutu lu wér la dama dégg xëy laajte ko ba muy ndaw la sëñ Bamba wax nag ci moom ni Maamun Bakaaram Xatiib bindu ko. ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci sunu chaîne bii di 28 News TV bu leen fàttee bës cloche de notification bi ngir di jot sunu bépp vidéo bu nu dugal.